woon na benn banque fii nga xamante ni mooy Dakar ci Sénégal nekkoon nit ministre ci réew mi nga xam ne moom la ñuy wax réewum Togo ni ko ndax xaalis bi nga xamante ni nii dañ koy yónnee réew yi nga xam ne dañoo ñàkk te Sénégal bokk ci biir tey jëfandikoo franc CFA genn wàll gi dafay des France mu ne ko waaw bépp xaalis boo xam ne dimbalee nañ ko réew yooyu bu dee téeméer juróom fukk ba France la jëm ndax dañ koy jëfandikoo mu ngir mu mën a garantir xaalis bi nga xamante ni moom la France di defaral pays yooyu nga xam ni moom moo leen colonisé woon tey jëfandikoo li xaalis bi nga xam ni moom la ñuy wax franc CFA. ngir am lu gën a leer dañoo laaj gouvernement bu France jaarale ko ci ambassade bi nga xamante ni moom moo nekk Italie waaye kenn tontuwuñu ci leen daal dugg ci internet xool site bi nga xam ni mooy site banque centrale bu France waaye bañ ko xoolee loolu lañ fa gis que ni genn wàll gi daal France moom moo koy téye. ngir am lu gën a leer dañ ko laaj koo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu xaalis ñu ni ko ndax lii ñuy wax dëgg la wala du dëgg mu daat koy dëggal ni dëgg la yokk ci ni France dina ci jël lu tolloog 10 milliards d'euros ci pays yi nga xamante ni ñoom ñooy pays yi nga xam ñooy jëfandikoo franc CFA te 10 milliards d'euros yooyu bu ko jëlee daf koy faje ay soxla maanaam ay soxlaam ay jafe-jafey réewam kon daal nekku ni France mi nga xamante ni moom moo am koom moom mooy dimbali réew yi nga xam ne ñoo ñàkk waaye réew yi ñàkk ñooy dimbali France mi nga xam ni moom moo am koom-koom. ginnaaw mbir mi leer na nag nañu dem xool réew yi nga xamante ni nii ñoom ñooy dund jafe-jafe yooyu réew yooyu nag dañ ci tàmmu réew mi nga xam ni moom mooy Sénégal ñuy dund jafe-jafe yi nga xamante ni bokk na ci li leen ko teg franc CFA bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo. moo tax yegg si nañ fii ci désert bi pour wan leen benn Afrique boo xamante ni bokkut ak Afrique bi ngeen di xalaat yéen tubaab yi soo bëggee xam jafe-jafe africain yi nga xam ne ñooy jëfandikoo franc CFA bu ko xool ci désert bi mais da nga koy xool ci bitig yi nga xamante ni ci la ñuy jënde li ñu soxla boo xoolee prix yi nga xamante ni moom moo am dafa gën a seer sax prix yi nga xamante ni nii ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk Europe moom la ñuy ay ci réew moo xamante ni am réew mu ndóol la réew moo xam ne ñu fay dëkk la ñuy am lu tuutee tuuti la loolu lépp nag dafa am loo xamante ni moom moo ko waral. ngir am lu leer dañ ko laaj benn italien boo xamante ni mi ngi fii ci Dakar di liggéey ci benn télévision privée mu dëggal ko daan ni jamono yi moom njëg yi yokk na yokk goo xamante ni nii surtout li nga xamante ni mënut a ñàkk ci dunduk doomu aadama yi nit ñi àttanuñ ko fii ci nga xamante ni moom mooy Sénégal prix yi daal jéggi na dayoo ci nit ñi amuñu loo xamante ni mën nañ ko koo jënde la cui moneta viene stampata decisa da un altro paese di crescere. laaj daal di sampu te ki nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci loolu daal ci tontu mooy que ni ban njariñ la amal ñi nga xamante ni moomuñu seen bopp ba seen xaalis sax beneen réew moom moo leen koy defaral li ci nekk mooy ñi leen koy defaral bu seen xaalis yokkoo jëm kaw ñoom it seen xaalis dina jëm kaw waaye dafa am lu ci làqatu mooy ak ñàkk moom moo nekk ci ginnaawam te lépp loo xamante ni dañ koy jënd ci beneen réew dina nekk loo xamante ni nii dafay cher ba ñoom duñ ko mën a attan. Quindi se io voglio comprare un prodotto fatto lì mi conviene andare da un'altra parte. Se lo trovo altrove è facile che lo trovi a prezzi più favorevoli. lii lépp nag bokk na ci li tax nit ñi jël seenu saak di génn réew mi moo xam ci anam bu jaar yoon la wala anam bu jaarul yoon loolu nag kii nga xamante ni nii moom mooy liggéey ci benn télévision bu nekk Sénégal dëggal na ko ndax nee na nit ñi li ñuy am daal doyu leen pour ñu mën cee dund. Mandavi soldi qua in Senegal? Per forza noi qui se la moneta qua. ngir dëggal dogu gi nga xam ni nit ñi dogu nañ ko ngir génn réew mi ndax jafe-jafe yi ñuy dund dañ ci waxtaan ak koo xamante ni moom génnoon na réew mi waaye moom it dëggal na ni fii moom ñi fi nekk ñëpp fi ñuy xalaat rek mooy naka la ñuy def ba génn réew mi ndax coono yi ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko bëgg a dundal seen i waajur te duñ ko am luñ ko dundalee bëgg a liggéey te duñ am fenn foo xam ni dinañ fa mën a liggéeyee loolu moo tax nit ñi moom bëggatunoo toog ci réew mi ndax jafe-jafe yu metti yoo xamante ni nii toog ci réew mi dina la ko jural ba tax na sax dañuy jël gaal yi di ci ñàkk seen bakkan di nga gis gaal goo xamante ni nii dina yàpp lu ëpp téeméeri personne te loolu risque la bu rëy waaye moom jaral na leen ko. si loolu metti na de mais Boussine Ba dem tool rek. Vuole rischiare perché vorrebbe avere dei soldi per aiutare i suoi parenti. ngir gën a dëggal jafe-jafe yi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy am dafa ñëw ci benn usine bi nga xamante ni nii benn italien moom moo ko yor di ci liggéeyloo ay sénégalais
mu laaj ko ñaata nit ngay liggéeyloo fii mu xamal ko ni ko fukki nit ak juróom laaj ko ñaata nga leen di fay par weer mu ni ko maa ngi leen di fay lu toll ci 220 euros ba 120 euros laa leen di fay mu nekk lu tuutee tuuti ci li nga xamante ni nii ci Sénégal nit war na ci mën a dund loolu lépp di wane jafe-jafe yi nga xamante ni nii ñi nga xamante ni ñooy dëkk ci zone bi nga xamante ni dafa am franc CFA ñu ngi koy dund. bokk na itam ci jafe-jafe yi Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ni li ëpp ci li ñuy jëfandikoo kenn defarewu ko ci réew mi bu dee lu ñuy lekk la it lu ëpp ci li ñuy lekk kenn bàyyiwu ko ci réew mi dañ koy jële bitim réew andi ko ci réew mi loolu nag dafa am lu ko waral waaye daal bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii sénégalais yi ñu ngi koy dund ci jamono yi. ngir xam li waral loolu dañuy dem fii nga xam ni moom mooy ci àll bi xool borom tool yi laaj leen lan moo tax ñoom li ñuy jëfandikoo mënuñu di ko bayal seen bopp ñu laaj ko benn borom tool ni ko lan moo tax li nga xamante ni moom ngeen di jëfandikoo mun leen ko bayal seen bopp mu ni ko ñun fii am nañ lépp maanaam am nañ suuf te it am nañ ndox man 3000 euros dong su ma ko amoon dinaa mën a jënd ay moto pompe daal di roose sama tool daal di bay mais 3000 euros yooyu man mënuma ko am mu ne ko xanaa fii ay banque amu fi mu ni banques yi daal dañuy laaj garantie yoo xam ni man mënuma ko am ay banques yu ndaw nag mu ne ko banques yu ndaw yi daal wax ji moom moo ëpp jëf ji moom it mu daal jël tànkam daal di dem laaj banques yu ndaw yi pour que ñu mën ko lebal xaalis mais bi mu xoolee li mu gis mooy waxul dara waaye taxes yi ñu ci teg rek bari na bari goo xamante ni pour nit mën ci génn dina jafe lool. ngir xam lan moo tax banques yi pour ñu leble xaalis daal yombul dañuy dellu ci ki nga xamante ni nii xam-xamam dafa màcc ci wàllu googu mu xamal ni ñu ni franc CFA daal ni ñu ko defaree dafa nekk noo xamante ni nii du ñu mën a leble xaalis bu bari ndax saa boo leblee xaalis bu bari daf ci indi ay jafe-jafe ci doxalinu franc CFA moo tax ñi koy jëfandikoo dañuy am ay jafe-jafe pour que ñu mën leen a lebal xaalis ngir ñu mën ci liggéey loolu nag nekk loo xamante ni nii lu metti la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo franc CFA kii nga xamante ni nii nit moom moo nekkoon directeur banque fii ci Sénégal moom wax ni Afrique daal jafe-jafe yi nga xam ne moom lay dund bokk na si nit ñi dañuy yokku te koom-koom bi yokkuwul te seen matière première yi nga xam ne moom lañ am mënuñu koo transformer def ko ba nga xamante ni nii dina leen mën a jural njëriñ lu bari te problème mu franc CFA nag du problème mu Afrique rek mais problème mu Europe la aussi ñoom ñëpp war nañ ci jàpp. ngir tënk jafe-jafe yi nga xamante ni nii ñiy jëfandikoo franc CFA dinañ ko am daal mooy que ni banques yi du ñu mën a leble xaalis bu bari su ko defee kon nit ñi du ñu mën a am xaalis bu ñu liggéeyee li nga xamante ni nii moom la ñuy jëfandikoo dañuy dem di ko jële ji bitim réew ñiy liggéey kës néew li ñuy am day tuuti tuuti koo xam ni duñ ci mën a dund bu ko defee lenn du ci des rek lu dul jël seenu saak ngir génn réew ma ak ci anam boo xamante nii rek mën nañ ko koo génne lii daal mooy jafe-jafe yi nga xam ni franc CFA dina ko jural ñi nga xam ñoo koy jëfandikoo kon nag képp koo xam ni bëgg ngaa yor réew moo xamante ni franc CFA dafay dox war nga taxaw wax ci loolu indi ci lu leer a leer a leer ba ñu xam lan nga xalaat ak lan nga bëgg a def ak franc CFA. nee na ndax di ngeen yóbbu Europe non.